ci diwaanu Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu ci xasidaam bi di muridul qarmi cheikhi la yudaamu ci xasida boo xam ne mimi yàlla mu ne woon ka shamsin fi samaa'i ala zawalin mu koy wax ci muy tagg cheikhuna Tijaani asharif al fatimi mu ne woon cheikh dafa mel ni jant njolloor ala zawalin yaraha la sahaba wala al ghamaamu mu ne ataana dikkee nañu moom cheikh indil nañu bil jawahiri ci ay wurus xaaliyaatin yi di way cher yawaaqiitin yoo xam ne ay wurus yaaqut lañ fa akramahu daal di koy terala salaamu yàlla muy jàmm alat kawe na rutaban daraja yoo xam ne jawahir yoo xam ne alat kawe nañu rutaban ci daraja wa xusnan ak ci taar ay yow wajihin anam bu nekk foo ko xool rek mu gën a kawe bi xayrin ci beneen ci leneen lu dul moom laa tunaasibuha def ko askanaleeg sax de yàlla xutaamu poñet matt muy tàkk kenn du ko leneen lu dul moom loo ko tekkalee rek loo ko tegal ci wetam rek loola doon xutaam tax mu ne bi xayri laa tunaasibuha al xutaam fala zalat fadailun min ilahi lana qasdun ziyaratuhu walaw la maqadirun taqaraban al humaamu après nga teg la après fala zalat fadailu min ilahi amoo boobu wala da nga koo passé ay ci kon ñu dem lanaa ñeel nañu qasdun ak jublu ak yéene ziyaratuhu mooy ziyaram walaw la maqadirun bu fekkonte ne dogalu yàlla yi te qaarabana kon de danañu jege ñala alhumaamu sang ba te qaarabana moo ñuy jege ñala alhumaamu sang ba fa min ayna alwisaalu ila darihin fa min ayna alxululu tura xiyaamu nee na fa min ayna alwisaalu ana fan la jokkuwaay ba nekk ila darihin ba àgg ca raw doom booba fa min ayna ana fan la ñuy gisee alxululu tekkaay boo xam ne tura def na ko gis xiyaamu fan lay nekk alxululu wàcc tura boo xam def na ko gis xiyaamu xayma ya wàccuwaay ba nga xam ne ku fa wàcc mën a gis xayma ya loola fan la nekk muy xaymay faas ya fala taqnat axi ma dumta hayya laalla allaha yatika almaraamu lana ajabun bi hada alqutbi haqqan sa téere beeg sama téere bi lana ñeel nañu ajabun kéemtaan bi hada alqutbi ci bi leen nga haqqan ci dëgg-dëgg fa amrullahi mbiru yàlla yujibuhu dina ko yéemu alanaamu mbindeef yi nga teg la fala taqnat bul naagu axi yow sama mbokk maa dum tahiyyan feeg yaa ngi dund bul naagu ndax la'allallaha xëy na yàlla yaati ga dana dëkkaal maraamu sa càkkuteef li ngay wax ni fa min ayna alwisaalu ila darihin fa min ayna alxululu tura xiyaamu waaye fala taqnat axi maa dum tahiyya ndax la'allallaha yaati kal maraamu sa càkkuteef de mën naam yàlla indil la ko ida daarat axil aqdaaru fiina fa nuxda fihi zawran qad nusaamu nee na ida daarat ndem wër na axi yow sama mbokk al aqdaaru dogal yi fii naa ci ñun fa nuxda danañu am cër fii ci moom zawran ak ziyaare boo xam ne xat tusaamu def na sàkko ko xat nu saamu moom lañ doon sàkko bu fekkente ne dogal yi ñooñu tee ba mënuñoo dem du tere dinañ am cëru ku ko ziyaare fa nuxda fihi zawran qad nusaamu rida rahmani mawlana dawaman ala qabarit yudiu bihi dalaamu boo ne tamit ida daara ndem wër na al axi yee sama mbokk al aqdaaru dogali fii naa ci ñun fa noxda ba ñu làq fii ci moom zawran ak ziyaare kooku day xat nu saamu loolu day moom la ñuy sàkku rida rahmaani gërëmu borom bi mawlaana kay suñu kilifa dawaaman nga xam ne mooy sang ba dawaaman bu sax dàkk maa ngi koy ñaana ala qamarin ci weer wi nga xam ne yu diu day leer bii ci moom adalaamu lëndëm yi weer wi nga xam ne bu mu ñëwee lëndëm jugee fi daal di leer nañu nee na maa ngi ñaan ngërëmu yàlla na nekk ci moom fala zalat mustadeñ mahillatuhu munaaxan wa mawan lirrukaabi fala tuddaamu nee na fala zalat mustadeñ mahillatuhu place am munaaxan di yesuwaay wa mawan di tàppuwaay tamit lirrukaabi ñeel gawar ya fala tuddaamu def ko gotti nee na place am booba mu nekk moom cheikh yàlla bu mu deñ di nekk wàccu waañu gaaña fala zalat yàlla bu mu deñ mahillatuhu munaaxan wa mawan lirrukaabi fala tuddaamu lahu ñeel na ko wirdu boo xam ne yu naqaw dana mandal men sadaana ci suñu mar gi fa maa fii naa dédd nekk ñun sadin ku mar amatul kenn ku mar ci ñun neema baax na al imaamu njiit la lahu wirdun yu naqaw min sadaana cheikh am na ndox mu neex moo xam ne ku ca dem mu mandal la njàng damal kii jox ma coton bi bu dee nekk fa mi ngi ci seetu bi coton
fa nad'u llaha mawlana defal gaaw balaa may commencé fa nad'u llaha mi nga wallaahu yàlla mawlana suñu borom ñi ngi ñaan allah fa nad'u ñi ngi ñaan allah borom bi allah yàlla mawlana kay suñu borom mamaatan ak dee ñi ngi ñaan ñu ngi koy ñaan dee ci tariqa mawlana ahmad tijaani mamaatan ak dee tariqatuhu ci tariqa cheikh fa ma xarajun dettiis nekk ci dee ci tariqa bi malaa mun yeddeel tamit nekku ci de salaatullahi maa ngi ñaan jullig yàlla taalo boo xam dana kawe kulla xiinin ci jamono ji nekk maa ngi koy ñaanalal muxtaari ci ku ñu tànn ka xaqan ci dëgg wasalaamu ak jàmm maa ngi ñaan salaatu ak salaam di dotte ku ci Nabi sallallahu alayhi wa sallam kadaalika noonu laa koy ñaane aalun ay ñoñam wa asxaabun ak saxaabaam saraatun ña da way tedd saraatun la suraatun nga def waa xamaarun ak weer wa forsaanun te ñuy jàmbaar kiraamun ña da way tedd xasida boobu jeex